waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu jërëjëf bu baax laaj nga laaj ba am solo de nga wax ne comme léeg-léeg li ñaan ni daa may suñu borom ba muy tudd ci yenn mbir yu kumpaa yi bay wax ne sax day toog ak ci ñenn ci ñi fi jógee may yooyu ndax dañ ko séntu ci ku dul yéefa ku dul jullit déedéet waxuma sax ku dul waaye borom paso bu setul rek du ko am waaw jullit bu melu na war a mel dëgg sax rek du am yenn may yi waaye dane woon ne wabal karamata li kulli fasiqi qatan wa in utiya kulla xaariqi fa innama yu'taahu listidraaji min haysu laa ya'lamu lal idraaji wa firra minhu innahu la fitna yudillu kulla man bi xayrin zanna nee na karamatullahi tabaaraka wa taala laysa lil fusaaq déedéet nit bu kàccooree rek boo xam ne faasiqun bil aqli wala faasiqun bil jawaarih mën na am ihaana li ñu ihaana mën na ko am waaye doon karaama mukk yéen a may yi moom ku taggu fenn fi ci yàlla du ko mën a am ngëm yàlla gu set wecc daal te wóor tege ci kaw sunna su set wecc mooy jox nit ki yenn yi waaw moo tax imam Saafi waxoon ne fu ngeen see nit ki muy dox ci ndox bay naaw sax bala ngeen ko jàppee karaama xool leen nu mu def ak ndigal yàlla ak tere yàlla yi Abu Yazid Bustami waxoon lu mel noonu moo ji ma fa ma saxal Abdou Sëriñ kenn ci ñoom ñaar mu kan la jàpp kon mi nga kon nit ki bu gëmut yàlla mun tàgg fenn fi loola ak istidraad lañ koy tuddee mën nay sexar mën nay leneen waaye daal moom lu ñu tuddee xar baax mayu yàlla dëgg yàlla ka ko soob mu koy jox mooy ña ko ragal ndax du ko firi feneen di mu ne yaxtasu bi rahmati man yasha yaxtasu bi rahmati man yasha yàlla mooy jagleel ak xul ina fadl bi jëlee yu'tihi man yasha yàlla mooy jox ngay leen a jërmande ku ko soob waaye daa waxoon feneen ne parce que tubaab si am lu kaan yattaqun doon foofu rax ma ko aljana jub waaye ci gàttal daal yàlla ña ko gëm tey góorgóor ci ragal ko lay jaar ak ñoom fenn fa Allah taala ahna bi sawaab